asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi na ngeen def ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara mbaa yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah di la fàttali yaa ngi sa canal Daraman mobile ngeen fi amee seen astuce yu am solo yi di la ñaan yow mi abonné gun nga bokk ci chaîne bi ba bépp vidéo bu ñu defaat nga mën ci jot incha allah tey nag benn astuce bu am solo ci la ñu ñëw muy Facebook nan ngay sécuriser sa compte Facebook ba kenn du la mën a pirate yomb na da ngay fexe dugg Facebook boo ñëwee ci application Facebook bi da ngay dugg boo duggee biir Facebook xaaral dinañ dugg Facebook léegi boo fa duggee Facebook mooy fii nii Facebook Lite boo duggee Facebook waaw gis nga xam nga Facebook ngi nii am na ñetti bouton yu nekk fële ci ron ci ron appareil bële voilà trois traits yële trois traits yooyu noonu trois traits yooyu boo ko bësee lii la lay andil bu la andilee lii ngay wër di wër ba gis fu ñu bind paramètre baa ngi nii mais xaaral pour mu gën a leer quoi ñu kii ko ñu encadré ko voilà fi ñu encadré mooy paramètre bi léegi boo duggee paramètre dina am ay mbir yu am solo yoo fekk waaye dañ cee tànn benn rek muy l'authentification à deux étapes l'authentification à deux facteurs sax waaw à deux facteurs moom lañ mooy biu vidéo bi tey foofu la ñu war a expliquer naka lañ fi sécuriser suñ compte Facebook ba nga xam ni kenn duñu mën a pirate mbokk yi lii lu am solo la boo ko xasee def ci sa compte Facebook mën ngaa tëdd nelaw yi kenn dootu la mën a pirate incha allah parce que balaa kenn dugg ci sa compte Facebook dina am benn message bu mu war a jëlee ci sa téléphone sa numéro bopp am fu mu ko dugal ci fi mu war a connecté woo muy soor a jàll comme Green Tor ci Wari rek ñoo yem quoi. léegi fii nii sécurité ji et connexion foofu ngay ñëw sécurité et connexion ji ma teg souris bi nii xam nga sécurité et connexion jàng na le dafa wax ne profitez maanaam modifiez votre mot de passe et prenez d'autres mesures pour mieux sécuriser votre compte WhatsApp votre compte Facebook boo duggee foofu noonu léeg lay génneel choisir des amis à contacter si vous ne plus accéder à votre compte Facebook maanaam foofu yitteelu ñu mot de passe bi aussi yitteelaguñu mot de passe bi aussi yitteelaguñu mot de passe de l'application yitteelaguñu utiliser l'authentification à deux facteurs voilà utiliser l'authentification à deux facteurs jii nii dinaa ko encadrer léegi mi ngi nii utiliser l'authentification à deux facteurs utiliser l'authentification à deux facteurs voilà li moo ñu utiliser li moo ñu yitteel lii nii mooy fi ma def kii bi carré bi voilà li ma encadré nii mooy fi ñu war a dugg pour def fi authentification à deux facteurs nañ ko cliquer xool ba xam léegi bu ñu ko cliquer lii la ñuy génnee lii authentification à deux facteurs daf ñuy génneel ay mbind ci suufam mbind yi su fekkee dégg nga tubaab da nga koy lire pour nga comprendre bu baax a baax léegi étape boobu da nga koy bàyyi ñëw ba ci deuxième étape bi fi mu defee texte SMS maanaam dafa bëgg nga jotee texte bi par SMS waaw texte bi ñu lay envoyé maanaam saa boo demee bay connecté wu message boo dugalee sa mot de passe ba pare am na beneen texte bi ñu lay envoyé ci sa numéro boo xam ni ab code lay àndal code boobu noonu ngay dugalaat faneen fu ñu lay laajaat mot de passe loolu la lay wax nii ci suuf nii loolu lay jariñ quoi léegi boo duggee fii ci suuf am na fu ñu bind xam nga SMS mooy fi ma teg souris bi nii fii mi ngi fi bind utiliser les vérifications SMS voilà loolu la bind fii quoi mooy fi ma teg souris bi
léegi dinañ ko cliquer ci kanam tuuti mais pour bon bëgg ngeen seetlu ko bu baax a baax rek moo tax ma ci yàggal ni souris bi. léegi bu ñu ko cliquer lii la ñuy indil xaaral ñu cliquer ko waaw bu ñu ko cliquer daf ñuy diriger yóbbu ñu ci benn page boo xam ne daf ñuy laaj ñu dugal fa suñ numéro téléphone. léegi dugal nañ fii suñ numéro fii muy ñuy laaj nii fi lañu war a tànn benn numéro boo xam ne si ñun ñoo ko moom waaye numéro boo xam ne moom la ñu utiliser nag moo xam ni moom la ñu yor fu ñu toll suñ numéro d'appel moom la ñuy dugal fii nii fii ma nar a encadré nii lii voilà. léegi numéro téléphone bi gis nga mu def plus 221 mooy indicatif Sénégal. léegi foofu ngay dugal numéro bi fii entrez votre numéro ji boo ko cliquer mu laaj la mu génneel la benn espace boo xam ni di nga fi mën a dugal sa numéro mooy fii ma teg souris bi ni léegi cliquer naa mi ngi may laaj espace bu ma mën a dugal sama numéro ma def 77 911 11 59 mooy numéro bi nga xam ne bëgg naa saa su ma dee connecté wu ci Facebook su ma dugalee sama mot de passe ñu envoyé ma benn SMS boo xam ne si laissez-passer la laissez-passer lañ ko mën a tudde quoi saa boo ko yorul rek doo jàll 4 chiffres wala 6 chiffres yoo xam ne si laissez-passer la boo ko présenté Facebook moo xam ne yow yaa moom compte mu bàyyi la nga jàll boo ko présenté wul nag doo jàll mukk ak koo mën a doon waaw laissez-passer la quoi. léegi dugal naa sama numéro ba pare dañuy lire texte bi nii gis nga nous utilisons ce numéro de téléphone pour l'authentification à 2 facteurs et la connexion ok nous pourrions également utiliser le numéro texte bi dafa xaw a gudd quoi mais day wax naan daal dañuy jariñoo sa numéro bii pour saa boo dee connecté wu ñu envoyé la ci benn texte boo xam ne si benn texte bi code lay doon pour bu vérifier ba xam ni yow dëgg-dëgg yaa bëgg a connecté wu ci sa compte bi wala du yow. léegi texte boobu ñu la envoyé boo ko présenté comme laissez-passer rek ñu mën laa bàyyi nga jàll parce que dinañ xam ne yow yaa moom compte bi. léegi nga ñëw ci continuer ji ci suuf boo dugalee sa numéro ba pare da ngay ñëw ci suuf gis nga lu bula lii continuer lañ ci def. bu ko defee nga cliquer ko boo ko cliquer xaaral ma cliquer ok boo ko cliquer lii la lay bindal daf lay envoyer benn message immédiatement la lay envoyer message bi mu lay envoyer moom ngay dugal ci case bi nekk ci suuf waaw ba gis nga cercle bi ma teg tomb xonq bi fi ngay dugal message bi ma envoyé nag texte kii lay doon ay chiffres lay doon defe naa su ma juumalee 6 chiffres lay doon waaw 6 chiffres lay doon léegi les 6 chiffres là moom mooy sa laissez-passer moo lay permettre nga mën a jàll waaye bu dul 6 chiffres yi nii doo jàll mukk lii nii exemple lay jox ba xam yow miy jéem a modifier compte bi yaa moom numéro bi wala moomuloo numéro bi léegi comme envoyé na la 6 chiffres ci sa numéro nga jël ko il faut nga dugal ko ci case de validation bi nii lii pour valider compte bi pour valider li ngay liggéey la quoi maanaam pour li ngay liggéey jàll ñoom ñu xam ne yaa moom kii bi ñu soor ko mën a activer léegi instant bi activé wu na léegi dugal nañ ko quoi activé wu na ça y est boo gis nga li may wërale souris bi nii mooy wane ne li nga doon dugal activé wu na gis nga signe d'activation baa nga na le c'est déjà activé quoi léegi authentification à 2 facteurs activé daal di def sa numéro ci suuf indicatif Sénégal bi kii étoile yi bon bëgguñu fesal numéro bi ba ku dikk rek jàkkaarloog moom lii kii la quoi ay kii la yoo xam ne si kii ko fi def rek moom moo ko mën a xam ay mots clés la daal suñ ko mënee wax. donc lii daal mooy li nga xam ne si soo fi jaaree yow mi am compte Facebook te bañ ñu pirate la boo fi jaaree incha allahu rabbi kenn dootu la mën a pirate ci àdduna lu dul xanaa mu sàcc sa numéro téléphone fexe caa dugg ak fexe jëfandikoo sa numéro boobu noonu dugg ci Facebook
waaye bu dul loolu kenn du mën a pirater ci sa compte Facebook. te compte Facebook moom pirate ko lu metti ci xol la parce que compte boo xam ne yor nga ko di ko véhiculer pendant des années benn waaye dikk rek nangoo ko ci yow supprimer la ci nekk ci moom di ci def lu ko neex mën naa am mu publier ci lu garaaw loo xam ne si ñi la xamal compte bi yëpp dañ naan kii de génn naa ci moom ndekete lii lay publier xam nga yooyu yëpp tamit yu mat a moytu la quoi moo tax sécurisation bi sécurité bi lu am solo la quoi sécurité bi am na solo quoi sécuriser sa compte Facebook ba kenn du ci am accès mukk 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 am na solo quoi maa ngi leen koy conseillé bu baax a baax a baax xam naa ne nag vidéo bi fii lañ koy yemale incha allah léegi nag bul fàtte ne fële ci kaw kii bi waaw fii ñu def désactivé fii ci kaw nii soo passé xom bi authentification waaw fii ma teg souris bi nii ci wet souris bi fii bon fii muy wërale souris bul fàtte ni moom mooy désactivé fii boobu bul ko laal mukk parce que boo ko laalee rek da nga yàqal li nga defoon lépp mooy désactivation bi kon foofu la ñuy yemale vidéo bi ba baneen vidéo incha allah di la ñaan nag yow mi nga xam ne si abonné goo ci chaîne bi nga bës bouton s'abonner bi nekk ci suuf vidéo bi boo ko defee incha allah di nga bokk ci chaîne bi ba bépp vidéo bu ñu envoyé te rek di nga ci jot su fekkee tamit jàpp nga ni li ñuy wax amal na la so neex na la nga bës j'aime bi su fekkee jariñu nga ci tuuti wala jàpp nga ne am na njariñ wala mën naa jariñ keneen ku nekk ci sa beneen collègue bu nekk ci beneen réseau social nga partagé ko ci réseau social yëpp nga partagé ko ci réseaux sociaux yi quoi ba nga xam ne si ñi nga bëgg ñu jariñu ci ñoom ñëpp dinañ ci jariñu kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci topp ngeen doon topp vidéo yi ba beneen vidéo incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.